jërë ngeen jëf mbokki internet yi ba tey dal leen ak jàmm rek see xibaar moom kookee di Amadou Ba borom candidat pour ñi di APR foofee rek sa France ñu nemmeeku fa rek ab sonkorise gu métti métti rek moo ko fa daati dal ginnaaw rek patriote yi sympathisants yi fare foofee rek sa France nekk foofee sa France rek daanaka ba mu fa ñëwee rek des ka sonkorise gu xamante ne si ne rek ñëpp rek àndandoo di wax sonkorise ba pare nag teg si nag naan Macky Sall dictature Macky Sall dictature toftate nag yeneen i kàddu rek ba tey seen i kàddu lay doon ñu doon wax libéré Ousmane Sonko Macky Sall dictature ginnaaw rek ba nga xamante ne si ne Sonko réussi nan ki nga xamante ne si ne moom moo di Amadou Ba nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar si élection yi ñu dëgmal 2024 mu dund foofee lu mel noonu nag askan wi nag jamono ji wala sax patriote yi ñoom saa su ne rek fépp rek fu ab pouvoir bi di dajaloo rek soo moytuwulee ñoom saa buñ fa nekkee dafay nemmeeku ak concurrence gu xamante ne si ne rek bëri na lool lus koy dund si yeneen partisans yi